gannaaw ba ñu leen nuyoo yéen ñi topp suñu site bi di Buzz SN dañuy ñëw ak yéen jukkil leen li nga xam ne moo gën a fës ci xibaaru ay bis gi dañu koy doore ak li nga xamante ne si kàddu yi nga xamante ne si kii di Serigne Ass Barham yëkkati na ko jëmee ko ci li nga xamante ne moo di situation réew mi moom mi nga xamante ne si nag moo di Serigne Ass Barham nee na nag ni ki fan yi di ngeen gis li nga xamante ni mooy ay surprise yu rëy ci li nga xamante ne moo di ku jëg politique gi maanaam kilifa gu génn kaso waaye nag bu sàggoon ki nga xamante ne si moo di nattàngoom boobu mu àndal danañ am ak pëccxoo gu rëy ci seen biir ba ñi nga xamante ne jàppal tànk ñu ne xaajoo jum fenn moom mi nga xamante ne moo di Serigne Ass Barham ba tey ci li nga xamante ne si kon moo di mbirum politique boobee nee na li nga xamante ne si nag moo di fii ba le 29 jàpp la 5 mars nee nag bu ñu sàgganul ab coup d'état dana am fii ci réew mi ba tax na ñi nga xamante ne ñoo ngànk ku jëg politique gi ak li nga xamante ne si nag mooy jàmbi réew mi dañ ci gën a dox bu baax a baax ginnaaw bi nga xamante ne si nag dialogue boobee dana jàll nag moom mi nga xamante ne si nag moo di Serigne Ass Barham nee na da nga gis kilifa gu mag ñoo xam ne dañoo génn ñoo xam ne dañoo ne amnistie boobee nag ñu bari pëccxoo gu bari dana am ci seen biir ba tax na bu ñu sàgganul rek réew mi dana demaat ci lu tàng jër ci ñoom ba tax na nag ñi nga xamante ne si kon ñoo ngànk yi nga xam ne mooy di jàmmi réew mi kon nañ ci dox bu baax a baax jëmee ko ci ñi nga xamante ne si kon ñooy xëccu li nga xam ne moo di baatu askan wi ginnaaw bi nga xamante ne yëkkati na kàddu yooyu moom si nga xam ne mooy si Serigne Ass Barham nag ba tey mu ne bu ñu sàgganul coup d'état boobee nag bakkan yu bëree bëri dina wadd ci li nga xamante ne si nag moo di ku jëg ba tiggi ba tax na ñaar ñi nga xamante ne si ñoom la ñu tëj te war leen a génne ni ki fan yi nga xam ne moo la ñu dëkkmal bu ñu sàgganul nag pëccxoo googu mën naa am seen biir ba tax na moom mi nga xam ne moo di Serigne Ass Barham nag nee na ñooñu bu ñu deful ndànk rek bu ñu seen parti boobee mën naa tas te loolu nag ci opposition bi lay doon moom mi nga xamante ne si kon moo di Serigne Ass Barham yëkkati kàddu yooyee jëme ko ci ñi nga xamante ne si kon ñooy ngànk ku jëg politique gi ba tey ji li nga xamante ne si kon moo di Serigne Ass Barham kàddu yi nga xam yëkkati na ko jëme ko ci conseil constitutionnel mu mel ne kon nag waxati na nee na waa conseil constitutionnel nag li nga xamante ne si moom lañu dagaan ci ñoom bu ñu ko def rek dana am jafe-jafe yu rëy seen biir ndax kat li nga xamante ne si mooy ngànk calendrier réew mi maanaam calendrier électoral bi mu ñeen si def li nga xamante ne si nag moo leen war balaa leen pëccxoo di amaat seen biir ñoom ñi nga xamante ne si kon ñoo di waa conseil constitutionnel Serigne Ass Barham kon nag yëkkati kàddu yooyu nga xamante ginnaaw interview bi nga xamante amoon na ko waa Sénégal 7 moom mi nga xamante ne si kon moo di Serigne Ass Barham ba tey ñu génn ci Serigne Ass Barham moom mu ñëwaat ci li nga xamante ne si kon moo di ci réewum Sénégal moom mi nag élection yooyu mu mel ne kon nag ñenn ñoo xamante ne si bokkoon nañ ci ñi ngànk maanaam ñi dagaan baatu askan wi ñeneen nag ñoom li ñu gis nag ci Sénégal doolu seen xel maanaam 25 février boo xamante ne si moom mujj ci février ñu war a cee organiser ay élection te amu ca bis naka tey ji rek lañ ko mas a gis ba tax na ñoom ñooñu nag ñeneen ñu def nañ seen vote ba pare nag def li nga xamante ne si mooy déy électoral ñoom ñi nga xamante ne si kon ñoo di opposant bi nag ñaawlu li nga xamante ne si Macky Sall def na ko ba tax muy woote ay li nga xam ne moo di dialogue ñoom ñi nag ñeneen ñu dialogue boobee duñu ca wuyu mu mel ne kon nag si 19 candidats yi nga xamante ne si kon moom la ñu waxoon ne ñoo nañu tabbu ñoom la conseil constitutionnel génnee ne ñoom ñooy dem foofee nga xamante ne si moo di ci élection présidentielle 2024 yi mu mel ne kon fukk ak juróom benn yëpp nee nañu duñu dem foofee ca li nga xamante ne si kon moo di ca dialogue ba waaye nag ñett ñi rek ñooy dem bokk na ca ki nga xamante ne si kon moo di Amadou Ba ak ki nga xamante ne si moo di Idrissa Seck ak ki nga xam ne moo di Mahammed Boun Abdallah Dionne ñoom nag ñoo xam ne ñooy dem nag ci loolu nga xam moo di dialogue ba Macky Sall woote na ko mu mel ne kon ñu bari nee nañu dialogue bi kon complot la ndax ñi nga xamante ne si ñooy candidat yi kenn dimu ca ba tax nag ki nga xamante ne si kon moo di Pape Djibril Fall moom nag génn na def benn conférence de presse ni ki tey ji wax nag li nga xamante ne si kon moo ko naqaree ci réew mi ndax nee woon na bis na ko démb la élection yi waroon a am dañoo waroon a def li nga xam ne moo di élection yi te Macky Sall jébbal li nga xamante ne si moo di lenge yi keneen ki nga xamante mooy war a folowaat ci réew mi ndax réew mi mën a am jàmm ñu dikkaat ci jàmm ji nga xamante ne si moom la ñu àdduna bépp xamee woon moom mi nga xam ne kon moo di Pape Djibril Fall yëkkati kàddu yooyu jëmee ko ci nga xam ne moo di président Macky Sall waaye ba tey ci opposant yi ñi nga xamante ne si kon moo di Bassirou Diomaye Faye ak nga xam ne moo di Ousmane Sonko yëkkati nañ kàddu yoo xamante ne si nag jëmale na ko ci Macky Sall waaye gannaaw loolee ki nga xamante ne si kon moo di Cheikh Yérim Seck yëkkati ay kàddu jëmee ko ci ki nga xamante ne si moo di Ousmane Sonko ndax nee na ki nga xamante ne si moo di Ousmane Sonko nag forme gi nga xamante ne si Macky Sall bëgg na koo forme li nga xam moo di élection yi waxtaan nañ ci ba déggoo ci moom mi nga xamante ne si nag moo di Macky Sall waaye nag ba tey ji ñi nga xam ne ñoo di opposant bi jàppal tànk yi nga xam ne moo di Ousmane Sonko nag génn nañ weddi tuuma joojee nga xamante ne si kii di Cheikh Yérim Seck teg na ko seen candidat bi di Ousmane Sonko nee na moom mi nga xam moo di Cheikh Yérim Seck day nar maanaam day kàcc li mu wax du dara du si dëgg Ousmane Sonko dégg wut ak Macky Sall xamul sax numéro Macky Sall bay déggante ak moom wala kenn ñëw ci moom ni ko wax waxi Macky Sall moom mi nga xamante ne si nag moo di Cheikh Yérim Seck ginnaaw bi nga xamante ne si ki na kàddu
kaddu yooyee jëmee ko ci ki nga xamante ne si nag moo di Ousmane Sonko ñi nga xamante ne si nag ñoo di ay nattangom nee nañu ki nga xam ne Cheikh Yérim Seck moo di jaxase xelu Sénégalais yi la bëgg na tuumaal ki nga xamante ne si nag moo di ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ba tax na li nga xam ne wax na ko nag du dëgg du yoon te li nga xamante ne si nag moo di Cheikh Yérim Seck moom mais maanaam iblis la moo xamante ne si mi ngi ci réewum Sénégal bëgg a tasaare li nga xamante ne si moo di réew mi jiitalul dara lu dul intérêt fu xaalis nekk rek fa lay nekk moom mi nga xamante ne moo di Cheikh Yérim Seck ba tey ji ñu ñëwaat li nga xamante ne si nag moo di ki nga xam ne moo di Cheikh Yérim Seck kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko jëme ko ci Ousmane Sonko ak ñi nga xam ne ñu ko jàpp tànk nag kàddu yooyu ba léegi nag ñu ngi rumandaat ci biir réew mi ñu di kàcc li nga xamante ne si kon moo di ba tey élection yooyee ñi nga xamante ne si kon ñoo rejoindre li nga xam ne moo di dialogue national bi kon mu mel ne kon néew nañ seen biir loolu ñu bari nag nee nañu dialogue complot la ndax ñi nga xamante ne ñoo jàppal tànk Macky Sall rek ñoo dem ca dialogue ba 16 candidats yi nga xamante ne nag ñoo des nag kenn demul ca biir foofee nga xamante ne si nag moo di ca dialogue ba mu mel ne nag loolee Cheikh Bara Ndiaye génn na di ci apprécier ki nga xamante ne si kon moo di Aïda Mbodj ginnaaw bi nga xamante ne si defoon na benn interview génn ne ki nga xamante ne si moo di Ousmane Sonko am na kilifa yu ñëw ci man di ma wax mu waxtaan ak ki nga xamante ne si moo di Macky Sall moom nag ki nga xam ne moo di Aïda Mbodj nag génn ne ginnaaw bi nga xamante ne si wax nañ ma ko dama ne leen yëpp Ousmane Sonko yëpp goo xamante ne si dana tax may dem ci moom naan ko waxtaanal ak ngóor si mu bàyyi li nga xamante ne si moo di élection yi ndax nga mën a bokkaat ci ginnaaw gi nga xam ne Cheikh Bara Ndiaye nag wax na ne moom nga xamante ne moo di Cheikh Bara Ndiaye ñaari kilifa yi ñoo xamante ne si Mbàkke lañu sant ñëw nañ ci moom di ko wax comme wax joojee waaye nag ki nga xam ne waaye kàddu yi nga xamante ne moom leen Aïda Mbodj tontu moo daa leen tontu te moom mi nga xam ne moo di Cheikh Bara Ndiaye nag nee na mus a gis sax Aïda Mbodj ñu waxante ay kàddu li mu ko gis daal moo di ci ay événement yoo xamante ne si ànd gisante dajee nañ ci ñu gisante waaye moom mi nga xam moo di Cheikh Bara Ndiaye mu ëmbul sax ki nga xamante ne si moo xamul sax ki nga xam ne moo di Aïda Mbodj wala sax mu am ay numéro bay déggante ak moom waaye nag bu ko kilifa yi waxee loolu leen Aïda Mbodj tontu leen tontu maanaam nee na moom yëbbal Ousmane Sonko ba tax muy dem ci moom naan ko waxtaanal ak ngóor si mu mën a dem mu mën a bàyyi élection yi yeneen jamono mu mën laa bàyyi tamit yéen ngeen bokk yéen moom mi nga xamante ne moo di ki nga xamante ne moo di Cheikh Bara Ndiaye ginnaaw bi nga xamante ne si nag ñëw na wax li nga xamante ne si kon moom la doon wax ci li nga xamante ne moo di mbiru Ousmane Sonko moom yi ak dialogue national bi kon ñi nga xamante ne si kon yéen ñuy topp suñu site bi di Buzz SN dinañ ko faral di waxee bu dee fàtte partage te abonné dana yokk doole pass waaye dana tax lépp loo xamante ne si am na ci réew mi ak bitim réew ngeen mën cee jot